ak baykat yi seen jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund foofu ci diwaanu Ngomeen nee nañu nag jaaxle nañu lool ci li nga xamante ne nii rek moom la ñu denc ci soble bu fekkee élément bi yemb na Abdou Top ñu teewlu ko te dellusiwaat. yàlla dogal na ñun li ñu war mooy bay bu ñu bayee ba pare ñu war a commercialiser. vu la situation comme ñun dañu daan wax ni seen soble mooy qualité numéro 1 bu soble ñoreendoo kon yéen da ngeen di mën a xaar. te tey système de stockage bi ñu yor gis ngeen ko c'est dans l'air libre mi ngi taw guddi ak bëccëg yàlla dogal tabaski léegi dafa avancé ñu ni ñu yéen màggal ngeen xaar léegi ñu toog ba màggal jub si ARM def mission njëkke fii ci Ngomeen daal ni moom li mu fi fekk ci soble dal na xelam war na mën a yor màggal ba gàmm vraiment baykat yëpp seen xel dal ñu kontaan ñu teg ci 2 jours 3 jours mu libéré indien bi teg ko ci sunu kaw mu saturé marché yëpp ba nga xamante ni tey soble bi mënatuñ koo jaay mais finalement day yàqu suñu loxo. waaw ñun concurrence bi moo ñu rey commencé wu ñoo rey de daf ñoo rey ndax tey buñ ñu téyeloo suñu soble ñu téye ko ba màggal jot ñu war a yor màggal ak gàmm ñu ni woon bu màggal jàllee dañuy defaat réunion toog bu dee li fi des mënta yor gàmm ñu doog a wuti soble mais malheureusement defuñu ko avant màggal gee jàll ñoom dañoo tijji indien bi tuur ko ci suñu kaw léegi ñëpp xam na ni tey problème transport ak Touba ni mi xate buñ toogee ba ni jeudi la ñuy tëj indien bi fii jeudi ban chauffeur camion mooy sarse soble naan biir Touba laa jëm foo koy wàccee kon ñun màggal moom dañu ci écarté totalement booleetuñ ñu ci màggal gi. léegi nag ñun li ñuy laaj mooy Sénégal dafa amatul ay autorité wala directeur ARM bi nga xamante ni am na supérieur muy ministre commerce moo ko sant lim def waaw wala déet ñun question boobu la ñuy laaj. jërëjëf Abdou Top ci fàttali ne rek ne Serigne Gueye Diop moom moo jiite li nga xamante ne nii rek moom moo di wàllum commerce bi Top nag comme ni mu koy defee saay su nekk rek Assane ñii nag waa Ngomeen lañu ñoom nag li ñuy bay ci soble daanaka lim ba takku na lool nee na ca mois de mars ba tey ñi ngi denc soble bi mënuñu ko jaay ci jamono jooju état bu Sénégal daal di ubbi ay guntam ngir ñi nga xamante ni ñooy importer soble bi mën ko jaay te ñoom li ñuy sàkku rek jamono ci mooy ñu bàyyi leen ñu jaay seen soble ba noppi. waaw am na solo nag maa jigéen Diop wax dëgg yàlla état bu Sénégal def na effort. mooy bi mu xamee ne sobleeg pomme de terre tuuru na fi dafa arrêté woon yi nga xamante ni moo doon jóge bitim réew pour dugg si biir réew mi. biñ ko arrêté yàlla dogal na mu bàyyi waa réew mi ni leen jaay leen. bu fekkee ne leen jaay leen nag ñoom it ñu denc woon. bañ jàpp ni manqué na fi ñu tijjiwaat ni na am yu dugg si kat ndax màggalu Tuubaa gii yow maa jigéen ay tonni pomme de terre ay tonni soble moo fiy dugg si buñ jàppee ni kat màggal gaa ngi ñëw bëgguñu la ñu daloon am na at moo xam ne la ñu daloon moo ñu dal kilo pomme de terre dong mënoo koo gis Sénégal nit ñi di ko njëkkante di daanu ñoom ñii wax dëgg yàlla ñoom di baykat yi yokk niveau pomme de terre bi yokk boo xamante ni ëpp na te ñoom it bu boobaa état bu Sénégal mënu leen a wax ni leen saaku pomme de terre du ngeen ko jaayee 15000 ndax ñoom ñoo demoon bay ñoom moom seen bay waaye nag bu fekkee état bi moom bàyyi na soble si dugg mën naa am droit ni leen lii ngeen fi dugg kat lii laa leen si teg lii ngeen koy jaayee amuñu droit yokk ko màggal a gàmmoo si yem. kon nag wax dëgg yàlla bu màgg gi dee njub si ñu yaakaar ne waa dëkk nan. Ngomeen gii wax dëgg yàlla mënuñu ñoo jox lu ñu doy. ginnaaw nag Ngomeen képp ñoom ñoo yoroon seen soble denc ko màgg gi ñëw na ne ko Ngomeen yan def ko si ay oto yóbbu Touba. ginnaaw nañ problème transport bi yoon nañu wax ak Abdoulaye Ndiaye waaw moom mooy yor transport moom mu jéem li ne lijjantil transport bi pour moom ñu mën a dem Touba jaay ko fa waaye daal wax dëgg yàlla màggal gi moom bu ñu naree sukkandiku si waa Ngomeen gee wax dëgg yàlla duñ ko mën a si investir lépp kon daal ñu ngi leen di ñaan ñu daal dem yóbbu màggal gi ñu jaay pomme de terre bi te ñu wàññi pomme de terre bi nit ñi mën see jot wala boog soble si nit ñi mën see jot waaye état bi moom wax dëgg yàlla effort bi mu war a def na ko bi mu demee ba xool ndax état dafa yaatu bu nee ba xool ni pomme de terre Sénégal lii fi nekk nii waa Ngomeen yor mënut a daj Sénégal si lañ tijji am na tàmbali dugg fi nii ni bu doyee dañ koy tëjaat ba loolu jeexaat léegi. am na solo Baye Sama Sere Alaaji Ngomeen de gis nga seen soble ba ñu rënk boobu ba tey mënuñu fexe ba jaay ko nee na sax nee nañ prix saag yi